ba toog sa kaw du xam nga dama lay dray Lisa dóoral yow waa Jow yow lan moo xew fii ah taxawal ma expliqué la comprendre xam nga kii duul yow wax ma say wax yow lan ngeen jote nii ba koñ bi kenn mënul dégg fii yëpp mu ngeen a bokk koñ bi di rayante nii lan moo xew xanaa baadoole bi nee na man lay yàq gis sama vidéo di ko collage samay vidéo la jël neexuma mu dugal ko ma ne ko supprimer ko mu bañ tey ma fay mu ne dafa am audace ñëw damay àq si du yow xam nga ma maa tay bu leen tayante waaw maa tay bu leen tayante bu ko si seet waa léegi déglu leen ma déglu leen ma léegi yéen ñaar yi pour yéen da ngeen am ndam nii mbaam bu la wekkee nga wekk ko yéen a yam xamoo lool lii lan la yow réglé leen ngeen déglu li may wax yéen yi ngeen def nii pour lan la moo ko dugal Eva gis wax ma ko mani bàyyi leen affaire yàkkante yi ngeen nekkee moo njëkk a dugal sama vidéo ma fay waroon na xam ne duma ko bàyyee noonu mu sedd jël ngeen yoon bu bon boo xam ne kenn xamul lan la taf vidéo nit jàpp ko di ko yàq di mel ni lu may bañ a wax nii te ngeen bokk koñ bi mun leen xalaat ne da ngeen war a am jëkkër am ay doom ngeen dafa rafetal seen image yi xam leen image day des nekk leen ay nit maa ngeen nekk ay mala yooyu yëfi mala la kii bu leen ko déglu de paa bi baabaate rek lay def boo leen koy déglu di sedd eggali leen fan lañ tolloon demal yow gis nga yow moom waxaguma say wax ngay mel ni zoro nii ba ma pare xam nga lan laa bëgg ngeen joxante loxo te nekk ay nit image day des bàyyi leen yii ngeen nekkee affaire yàkkante yi itam mooy lan gor kenn du ko yàq vidéo bu ma koy dugal dama doon foo kase te man dugalu ma ko TikTok waaw loolu dañ ko fowee laa nooy jëlee image jàmm te tàgguwoo ko xam nga loolu yëpp bu la ci porte plainte ñu tëj la xam noo bëgg ngeen baalante ak ngeen bàyyi yi ngeen nekkee mun leen bokk koñ ba pare def yi ngeen def baalu ko ak joxante leen loxo moo dugal sama vidéo na ma jox loxo kay moo dugal sama vidéo mel ni kuy jàng wax joxal kii loxo yow may seen bàyyi di joxante leen loxo ngeen baalante ak àdduna mu solo àdduna lépp teraanga la bàyyi leen seen xel yi seen bopp yi lii ñaaw na de jël sa bagage nga jaar nii nga dem ñibbi violation domicile ngay def nii di fii bu ñu la faree doo perte yow lii rafet na yow lii rafet na waaye nag may ma man am na xaaral jëlal si lii boo këppoon ndogu jàmbur bi doo leen lor sumeekul man la ma sama maa la gën a réew aller retour sumeekul man damaa gunge si woon jox ma li sa yu rëy yi wàccal fan laa wàcc fii nga pompé yow yëpp abal ma lii yow man maa la gën a réew pompeel ma ne nga yéeg ngay wàcc fan laa yéeg wàcc fi daam escalier muy yéeg wàcc téye sa loxo bi ci sa bopp bi wàccal yéegal wàccal Eva wàcc maa ngi wàccee ay wàccal baax wàccal jugaatal jàkka ji mi ngi noddu dog jot na ñu ngi noddu ñu ngi julli waaw dog jot na noddu nañ dog jot na asalaatu xayra mina nawmi de lu mu métti bu allahuma laka sumtu egsee nga fàtte ko isaan koor rek kay koor naan café nga café waaw ren njëkk a def café nag doo ko def ndox man bugguma meew café sec laay ndogo café sec café sec yàlla après nga dóor boobu defaral ma beneen rek Ciseaux defaral ma beneen ma dog alhamdulillahi rabbil alamin yow gëmal yàlla te nga génn nga dem
ma génn dem ah man ma dem bàyyi it bu waxtu ndog jotee ngay raafaatu fu ne nga dugg fa ci kër jaabur yi lii dafa ñaaw man ngaa génn. ni nga soxore lan la ah yàlla sa jaam bi dee ngi noonu woor na ba ngoon de amul lum ndogoo dénkaat la sama bopp rek sa ndogu li këpp ñii ñooy mag ñi nga xam ni dañu nekk xare au lieu ñu jàng ñu topp koñ bi di dox yoon nent ba xëy màggat voilà yaa ñàkk jom sarap parang ñàkk jom ci péri